dama naan Gris Bordeaux amul ay supporters man gëmuma ay supporters Gris Bordeaux ay frère lam te lamb ji ñu jëm inshallah dimanche damay ñaan ci kàttanu yàlla baaxu Seydina Muhammad ngeen dalal ci seen xel ngeen demee ci fair play dama na point de presse open de presse am na loo xam ne dafa war am slogan parce que ñun ay leader lañ te yàgg nañ ci lamb ji parce que tey lii tey dafa ñuy permettre tey à chaque fois dañuy gis open presse boo xam ne tey dafay tas mbir mi dégénéré am ay malfaiteurs yu laxasu bu mbir mi tasee ñuy def naka su dul noonu ñu koy déplorer mu naqaruñu lool parce que ay innocent ñoo ciy am ay problème parce que tey lii tey initiative bi bokk na lii def tax tey quoi qu'on dise mooy open presse point de presse bi ñu xewee yàggul ci làmb ji mais léegi dem na ba benn instant nekk benn phénomène boo xam ne tey ñi ciy ñëw am na ci ñoo xam ne mauvaise intention moo leen tax a ñëw am na ñoo xam ne ñëw ñu pour open presse bi mais bu mbir mi tasee dañuy def naka sudul noonu loolu nag c'est à déplorer te rafetlu wuñ ko parce que làmb bu ñu bëggee mu am benn niveau bu mu toll il faut que ñu defaraat suñuy toogaay làmb avant tout sport la te sport la te ñoo ko moom te dañ ko war a taaral dañ ko war a defar dañ ko war a rafetal di wax ni Gris Bordeaux amul ay supporters il a que des frères làmb ji ngeen ma bëgg ngeen dalal seen xel dem ci ak fair play parce que mbër bu nekkee da nga koy supporter jéego yi muy dox nga war a doxee mooy ku xam ni Gris Bordeaux làmb bu ci dem no clean la ci demee fair play la ciy demee yàkkamtiwul lu dul bu arbitre sifflé ba dox digg dama adversaire am ci lay lijjanti adversaire am kon nag loolu nag dama bëgg képp koo xam ne yaa ngi may supporter nga nekk suma frère nekk suma rakk nekk suma xarit dimanche incha allah na nga sañsa ba nice clean parce que supporter Gris Bordeaux ay boy yu clean lañ ay boy yu bëgg seen bopp lañu loolu dama bëgg ngeen incarné ko bu dimanche ngeen solu ba nice solu ba rafet laa bëgg ku nekk li nga gën a nice li gën a nice sa yére nga sol ko bés bi boo leen ko bëggee benn maa leen ko gën a bëgg fukk kon dama bëgg ngeen dem ci ak dal dem ci ak fair play sañ sa ba nice heure stade jot biir yi taxaw fii kaar yi taxaw fii ñu dem stade ci clean li ngeen bëgg laay def ci kàttanu yàlla baaxu Seydina Muhammad ndam ngeen bëgg te ndam yàllaa koy joxe ak bravoure ak liggéey te incha allahu rabbi ndam li dañ naan coppet indi ko balaa ñuy xuusal balaa ñuy sori ñu ngi remercier équipe de Fass commençant par notre président Abbas Ndoye et l'ensemble de l'encadrement Amadou Kadi Diop Moustapha Gueye Ibrahima Mbaye ak suñu rek yi nga xam ne tey depuis combat bi mu taxawee ba léegi ñu ngi dégg ay coono di ma wan nit ñi bés bi ñoo la ko gën a bëgg mooy suma rakk yi ma toogal Serigne Ndiaye maa ngi koy ñaanal yàlla combat bi mu taxawee ba léegi wan na ma ni grand maa la gën a bëgg combat bi fuuf bu dégg bëccëg suba ngoon ñu ngi ak man di ma galvaniser di nekk sama gars di ma épauler